sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi tey la àllarba ñaar fukki fan ak juróom ci safarul xayr muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom ñaar fukki fan ak juróom tey dafa daj ak àllarba ji mujj ci weer moo tax kon tey ci àllarba ji rafetul. ñaanuk bis bi yow sunu boroom yàlla bul jengloo suñu xol ca ginnaaw ba nga ñu gindee yàlla na nga nu may yërmande lu bàyyi koo fi yow. rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma. rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen ŋàññi jamono ndax yàlla sunu boroom mooy jamono. xadiis bi muslim nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa tasubbu dahra fa inna allaha huwa dahr. rawaahu muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h39 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent tisbaar 13h37 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar takkusaan 16h37 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar timis 19h28 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett gee 20h39 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h54 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent di so 19h24 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.